Wakon bi kay len xol besta xunu nu gez man sacce kat gart kat yakatan kat keureum kasso bay tiam mom mi ci keur gi ak ñaari jabaram yow lañu la xon bañ mu feñ du ya ko wané ciat mi ci keur gi bul ko laal bul ko jégué mata baram mi ci keur dundu gez man ci bir keur gi jémal la sansé tabara dundu gez man ci keur gi yow lo romb mu dem nonu lay dundé ak wa keur gi dé boko bawul dekk ci janner kay jangalal yow sax sa dom ci jangalal mu bax niyaa niyaa ko fanno ay mu dugg ay bëgg da ak jëlën ba ta wala ñu ñu maratu maratu nam niyaa wala deuxième bang ñu Bu lepp yeso quoi parce que ngeen tade ngeen am ak ngeen amul ngeen jaay sen takay ñu ma bi ma tabara ñu wa tabi la xamna kaabe jotta gu motax jugge gu ma ci ye japon ngeen ni kaabe jot na ndax sama ni jaay kene la bel ci indi ko Nu, xamu dara ko ñu sul guay. Ma tabar, gis nga, nit day yaru. Xam nga, reference et tout un peu quoi. Wa comme être pour ma tabar. Parce que sama ni jaay gis na mara bi. Sama ciao, sama faru ba, sama ay nomba yu varié, ñu yapp ni seen bu ay la. Te ndegal seen bi xamu dara. Ay ma tabar. Oui monsieur, seen bi taxaw bi. Non mais you can't zero, you can't zero. Tu m'as show lolu. Xono fakna sa morom yow. Waaw. Yalla. Do ma fatu mo ko wala. Ki ma tabar yi xam nga yeen ñaan yi da ngeen gëm ki. Wa ndi jaay won kan zero, kan zero. Fakna moroma, fakna moroma. Wa man you can't zero, you can't zero. Mu ma fat. Te mama bu mi wax you can't zero, you can't zero. Nan mu ni jaay bi du ma ko do. Youtube ci liñ bi sax. Fu nga wax la dal. Man dañ ko gis né doxat na ma lé ma tabar wonda jo wala ba wonda wonda ala la bu ya wonda wonda man yéne wu wala né ñu jaay sel ala la yéne ma doon mo dëgg la mo sëriñ bi mo wa bobu né mo baal la bi ñaar ci ko ci na ko satti kay na balla bi moko balla non djinu mo intention barnako kon lo jël pour yobbu ko dañu jël intention barnako pour délo lan sen sa ay ma tabar kon sa ko nek geureum nañ ci ko def ko ba xamu dal mais rechu parce que ki nga ata la ma tabar balla nga kan fi bu bopé rek serigne bi xamu dara moun récupéré la wat tel bo bi su mal Ursa la sa bop legi man
xam nga man man bo won na ni ki munuma fat di na dama jël sama tank bi dem ba ngaay ci suñ màgget sekk mu yóor ko samay loxo suñ màgget jox ma ñaan jox ma waa kii samay nomba ya kam kam la ndax yoro sa yo ya nomba bi du ya kenn ko vérifier la mat bu ko vérifier suñ màgget sekk momo jox ay nomba mais nomba nomba seitané la boko ci do to bu sa non da koy jël da nga sakka mu jugge fofu dug bu geyo wal doxal du ci sama wosir la ci ni ñu sey borom taw feex ko ko nga xam lu mu gis mu feex lu mu la mu feex pa bu soy na ne ci sama non la ko ci wala nu ma bay ya ki am xol bu na bu ma don non ma fa la andi yi ci feena yow sama non yow sama non son non ba nga neex fakk dem onduma la jël yow yow ma jëli wo ma gis jëli la kam wo la jël dañ ma jëli ngir dara waaw kon kay jeex na nga wara ban ko jot fat ko ma pa ko boray ren son non la koy das teur la yow sama non nga sa non la ta tay xolal bi nga xam nan la ni dundé ak non non yaang ko tok di tante bi suñu sinop de ka parle bay len ñu wax ñu feral ko tok di wax di nga tante waaw waaw da nga may dekké bi xol di bon waaw waaw ki nga fon ko mu ya lay ma bon waaw waaw tay mo la wone ginaaw ko wax lu bon waaw waaw da nga ko def lu na xol di bon ay waaw tay mo di lay di nga ma la na suma gemo ko ba de ko tok di wax di la tak ko ba wu xol di as kat na la wara ma ya sa ni yow la wara ma di as kat na la wara ma ya sa ni yow la wara ma ma sa ba ni yes ya sa ni yow la wara ma sa na na la wara ma sa na ni la wara ma sama non ni la wara ma sama non day seitané sama non day bari ci ñu wa koñ bi kay len xol lu bes ta xunu nu ges man sacca kat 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 yakatan kat kërëm kasso bay ciam mom mi ci kër gi ak ñaari jabaram yow lañu la xon bañ mu feñu ya ko wané ciat mi ci kër gi bul ko laal bul ko jégué mata bara mi ci kër dundu ges man ci bir kër gi jëmala sans tabara dundu ges man ci kër gi yow lo romb mu dem nonu lay dundé ak wa kër gi mais boko bawul dëkk ci janniar kay jang